أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم اللعين. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله وبالله التوفيق وهو الهادي بمنه إلى سواء الطريق. رضيت بالله ربا وبالإسلام دينا وبسيدنا وحبيبنا وشفيعنا ومولانا محمد نبيا ورسولا صلى الله تعالى عليه وعلى آله وصحبه ومن تبعه بإحسان إلى يوم الدين. رضيت بالله ربا وبالإسلام دينا وبسيدنا وحبيبنا وشفيعنا ومولانا محمد نبيا ورسولا صلى الله تعالى عليه وعلى آله وصحبه ومن تبعه بإحسان إلى يوم الدين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم مغفرتك أوسع من ذنوبنا ورحمتك أرجى عندنا من أعمالنا. اللهم رحمتك أرجو فلا تكلني إلى نفسي طرفة عين وأصلح لي شأني كله لا إله إلا أنت. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله رب العالمين. رضا الرحمن مولانا دواما على قمر يضيء به الظلام فندعو الله مولانا مماتا طريقته فما حرج ملام. تقبل الله رب الناس دعوتنا مما نحب به بجاه ياسين. صلى الإله على المحمود سيدنا والآل والصحب سباق الميادين. مبكي جلتي ني سيتان مبكي طالبي أكفوفي واي من دينك نجلن دي وقت. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. دلن زياري ci wéru tet bi ñu nekk ginaaw bi ñu génné ci wéru Rajab ci ñun ñu nekk fi ci Europe lu melni France ak liko wër xeyna tamit yenen réew yu bari tay la kon bis bu ñëkk ci wér wi ñaan Chaban di wéru baraxlu ci wolof kon ña ngeen yek ñom bengel yek ñom seen yaakar na ni fi ne ni xamna ni xaw nañu am lu leen metti tuti ndax mbeur mi nga xamni ñen ñi ñëmé nañ ko lool yakamti ko jam mi ngi ñëw don tay ñoo ñuma lim légui xeyna duñ ko yakamti muy wéru ko kon ñu nekk ci baraxlu di Chaban wér wo xamni wér wu tedd la wu baxa wor tamit ginaaw bi Rajab tamit bokké ci ashhurul hurum nekké wér wu tedd wu baxa wor wala bok lo ci man ci jaamu yalla wér wi kon di wér wo xamni tamit lo ci man wajal koor wala jaamu yalla dina ci am solo insha allah. Ñu ñew rek tay ci jangat bo xamni dañ ko fasiyene tambali insha allah dalal ko bok commencer ko wala tambale ko ci walu liggey buñu fasal liggeyal kër gi parce que liggeyal tarikha bi parce que liggeyal l'islam donc parce que liggeyal julit yi ni jamono di teudde yalla dimbaliñu ba baxé ñu ñu yam ci min mo xamni ay denkané la denkané yo xamni mi ngi juggé ci ku tedd ku mag ku am dayo ci ñun waye ku am dayo ci bur yalla tabaaraku ta'ala ku yalla may dayo muy sayyidina cheikh ahmed at-tijani ash-sharif al-fatimi al-hasani radiyallahu ta'ala anhu wa ardaahu wa anna bihi amin. Waye denkané yoy tamit jëm ci ku mag ku tedd ku yalla teral ku yalla yëkëti muy buru Maroc buñ doon wax Moulay Souleyman di maam donc ci ki fi tok legui di Mohamed VI. Moulay Souleyman mom maam la ci mom nekkon buru Maroc bok ak Seydina Cheikh radiyallahu ta'ala anhu jamono ba yalla dogal Seydina Cheikh bam deme Fas ñu bari doon ko di ngat ci borom xam xam yi mu joge Algérie Sahara dal di ñew dal Fès waye indi ay xam xam indi ci xéetu mboot ci walu mbiri goor yalla lo xamni ñoña musuñu degg lu mel non mu jaaxal leen mu indi leg leg ci seen digënté ay wéccanté xam xam duma ni wéranté waye wéccanté xam xam ndax goor yalla yi wala borom xam xam yi lolu seen bax la waye tamit ci biir goor yalla yi ci bopam mu indi ci ay wéccanté xalaat ak sax leg leg ay jamarlo ci xam xam ak imot muy sayyidina cheikh radiyallahu ta'ala doon wax yo xamni
leg leg dañ ko daan diinat waye buñ démé ba ci tiapandaw ñu rek gis ni ah ki ñuy xépp kat ndax fa mu juggé défé ni kaw kaw la bu juggé feulé ci aynu maadi ah du kiñ ko tek dé ba ci loolu la ku melni bour maroc ci jamono yoy di moulay souleyman bi ñuy wax di mam mohammed 6 bi nek tay maroc di sen bour mom momu juk gestul bopam mbiri dal di dugante ak sayidina cheikh nak dugante go xamni rek du dugante par parlo dugante la go xamni dafa lalu ci xam xam ndax moulay souleyman borom xam xam la won ba bidina ay téré ci xam xam waye tamit cherif la won jugé ci sayidina ali ak sayidina fatima az-zahra radiyallahu ta'ala anhuma waye nak nek tamit donc cherif waye yalla tek ci loxom donc gradu amirul mu'minin muy ki nga xamni moy commandant julit yi lepp luy julit ci maroc ak liko woron ci li dépendront ci maroc mu nek sen kilifa kon koku du ko ndaw waye lolou lepp teewul bam dugante ak sayidina cheikh ci walu xam xam dugante momit ci walu mbot ndax amna fu nu jaar waxtu wi duñu may ñu guddal pour indi lepp waye dal ci gattal dem na ba sayidina cheikh jox ko tari xam ndax mom bokku na ci ni sayidina cheikh wan yonentibi sallalahu alayhi wasallam jeuram ndax li yonentibi di nek maamul sallalahu alayhi wasallam gis yonentibi sallalahu alayhi wasallam jeuram nak ah du tiay nak da ngay am deretam rek tax nga man ko waaw mom nak bokku na ci ñi nga xamni ba kuy lam lamé ndax gis na gis yonentibi sallalahu alayhi wasallam jeuram ci luddul nelaw mom moulay souleyman bokku ci ndax fam jaar ak yonentibi sallalahu alayhi wasallam fam jaar ak sayyidina cheikh radhiyallahu anhu daf ko wan yenenbi sallalahu alayhi wasallam bam dengen xeyna ñakul ñu deg histoire bi ba mujju mu nan mom ci bopam tidian la waye waxu yamu ci berkelem bi mu yoron sax jamono bi mi ñew ci fim doon wasifa sayyidina cheikh bam koy wan yenenbi sallalahu alayhi wasallam mom berkelem bi sax tidian la kon amna fu mu jaaral mom ci walu mbot waye nak jamono ñew sayyidina cheikh nak diko fatali ndax fatali lañ koy mëna tuddé denkané yoy yépp ay fatali la ndax fa zakir la yalla waxon kon loy fatali rek dafa fek ni waxon nagn ko ba pare wala deggon nagn ko ba pare sayyidna cheikh nak bindu ko lettre muy bindi yima don wax diko ci fatali yoy nak fi mu tambale guduna waye ngir tamit waxtu yi teunk gum ñu teunk ta nit ñet ñu bari ak mana yam amatuñ jot motax dañuy baña guddal ñu indi lenn ci liñu eppal solo ci jamono ji ñu nek ci ndenkane yoy ndax lettre bi ku dem ci téré bi nga xamni moy muhtarat min rasail ash-shaykh sayyid ahmad ibn muhammad at-tijani muhtarat min rasail ash-shaykh sayyid ahmad ibn muhammad at-tijani dang ko ca fek dinañ ko photo inshallah dougal ko bo demé ci donc téré bi kon page 80 wala 79 lettre numéro 10 la ndax dañ ci dajalé ay lettre dañu tan ay lettre ay bataxal ay wéccio mbind yu sayyidna cheikh doon defal ñenn ñi ci ñi mbokal jamono bataxal yoy nak mom lañu mool def ko téré bi donc lettre numéro 10 bo ñëwé ci page 79 ci téré bi ñuy wax di nga ko ca fekk waye bo demé ci jawahirul maani tamit ci version yu ñëkk ya ndax bi version bu yagg la bo xolé genn wall gi manam jawahirul maani bi nga xamne sayyidi arazim ali arazim barada moko don bind ndax sayyidina cheikh di wax muy bind waye genen lacc gi genen wall gi waxi rimah mo ci nek di mbindum mam cheikh oumar fouti radiyallahu ta'ala anhu yalla nñu yalla fayal ñom ñep bu ngeen deme ci donc jawahirul maani ci farum façon bi may wax ni wala edition bi may wax ni tamu yag di ngeen fekk lettre ba ci page 203 page 203 di nga ci fek lettre bi kon pou soxla ay xotal ci walu lettre bi bo demé fofu di nga ko ci fek ñun kon lima wax légui dañuy jël rek benn patch benn daggit ci wax joju nga xamni dafa deppok jamono ji ñuy dund ci walu spirituel waye ci walu temporel ngeen deglu wax ci di ngeen xam li tax may wax kon inshallah ñu dem ci liñ ci ciukati ñun ci liñu ci gëna intéressé ci jamono ji mune muy wax ak kon ginaaw ba mu tuddé yalla yëkëti kaddu yi nuyo waye kaddu yi tek nit ku nekk place bako yalla tek ndax loolu yenen bi sallallahu alayhi wasallam moko diglé sayyidna cheikh di wax ak buru maroc di moulay souleyman waye ba muy wax ak mom bo deglu won wax ji buñ ci dugoon deug deug da nga nan bo eggagul ci lepp bo liregul lettre bi yépp da nga nan ki ab serignam lay waxal mom sayyidna cheikh
kimi waxal so lire lettre bi yeb da nga kimi waxal day reyna reey go xamni fonku nako fonku go xamni serignam lay wara don waya bo demé ba ca bir li nga xamni mom sayyidna cheikh ci bopam moy serign bi waya daf don def li yonentou sallallahu alayhi wasallam digal julit bu nek muy kenn ku ne nga wacce ko place am kenn ku nek day bako yalla jox nga dello ko ko mom kon sayyidna cheikh mu adresser ay nuyo waye tamit mu wax ko ay melokan yo xamni yalla bur bi defal nako mom moulay souleyman bobu mudik jaglem mu nangul ko ko mom sayyidina cheikh radiyallahu ta'ala anhu ba pare ñaanal ko bokku na ci lam ko ñaanal nak moy al khawf min allah muy mu ragal yalla ta sax ci ragal yalla ndax neena ko ragal yalla bobu de moy li nga xamanteni moy tax nga am lepp luy martaba ci aduna ak ci alakhirah waya li ñu ci gëna yittel surtout moy lim ko wax ci bir lettre bi muniko i'lam anna allah ta'ala azza wa jalla qad wallaka amra khalqihi muniko na nga xam bu werni bur yalla mu kawé mom bur yalla mu tedd mom dala mengale mirum jamam yi moy bur yalla dafa jël responsabilité bu reuy bo xamni ci jamam yi la mu tek ko ci sa loxo waye nak wa tamanaka ala biladihi wa ibadihi ginaaw lolou kon bur yalla dafa la wolu def la kolouté def la nga woutou ko def la koutay ci manam soufam si moy rew mi dekk bi nga dekk ak liko weur moy souf si wa ibadihi ak jami ko dekké waye nak muniko fa anta aminum min mala'illahi fi biladillahi wa ibadihi kon nak nala werni koutay nga ci koutay bo bur yalla yi waya koutay lolou yang ko nekke kon ci dekk yi bi nga xamanteni mo la concerner ak jam yi nga xamni ñoko dekké wallahu sa'iluka an amanatihi wa amma fa'alta fiha ni ko nak kon nala worni yalla subhanahu wa ta'ala tabaarak wa ta'ala dina la laaj bu baakha baax han amma fa'alta han an amanatihi ci li mu la denk denkane li nga xamanteni ni responsabilité la li nga xamanteni ni dépôt la li nga xamanteni ni ab contrat la wala bok ni nga waxe ab charge la mu tek lako denk lako xamal ni yalla dina lako laaj waye tamit dina la laaj nan nga ko doxale ci sa digeunte ak jaamam yi ngi ko sekkal la nga ci def dina lako laaj muniko kon fahdhar min allah an yajidaka farratta aw ishtaghalta an amrihi bila'bin aw bila'ibin muniko nak kon nga maytu bu baakha bax nga maytu lo man bur yalla gis la nga sagane li nga xamanteni mom la la denk han wala nga xaw ko tek ci souf ngir ay jaxam kon bul eufal mukk li la bur yalla tek ci sa loxo li mu tek say mbag ci responsabilité ne ko neena ko maytul bu baax mu sen la nga sagane ko ci diko manam sagane ko wala nga sofantal ko ci mbirum jaxam muniko lakin waye li fi nek nak li ngay def lol li nga wara def moy lan takmilul amri wa nga xamni lakin takmilul amri min kulli wajhin la yastata' bi hukm al waqti wal hal muniko waye nak amna ci lo xamni da ngay dañ koy nangu luñu mana deg la lu xel mana nangu la muy matal gep ak matal a 100% li yalla tek ci sa loxo a lolou nak ku ne xamna ni ah mën ta nek wala bok dina jafé né rek mën ta nek ci waxtu wi ni mu démé ak mbir yi nga xamni ñoko sékk situation bu réew mi situation jamono ji taxna kenn duni di nga mëna matal 100% li la war waye nak liko waral lolou tamit moy wa adamul musa'ifi wa adamil qabiliyyati fil khalq waye nak liko waral tamit bokk na ci ñi ko sekkal sax wala jumtu bay yi nga wara am deug deug pour matale ko ak ñi ko sekkal seen receptivité manam seen jikko ak seen carton leg ak seen way
manam bari na lu dajé ci nit lo xamni taxna yow mi sax sekk mom mission bobu leg leg doko manaw matal ning ko wara matalé 100% ba taxna ndax liko waral moy ñom ci seen bop leg leg même bu doonul ci yow tamit leg leg ci ñom lay doon ba mission bi ning ko wara na matalé doko ni mëna matalé kon jamono ñew na nek frein nek galancor ay jumtu way tamit ñew na nek galancor waye nit ci bopam mi nga xamanteni mom la yalla tek mission nga war ko jallale sa digeete mom leg leg mu nek galancor waye lolou tax nak responsabilité bi wacc la luté di nga doxal amna yalla ay yonent yu mu yebal yonent yoy ñew yonent xiyam dina am yonent bu ñew ñaari nit ñatt nit takoy gëm dina am yene leg leg yonent bu ñew peut-être une dizaine de personnes koy gëm nga gis yonent bo xamni day ñew ay jooni nit takoy gëm donc lolou ca bako yalla dogalé du légui ca yonent yalla ko ñëkke kon nitu yalla wala bour sa fu tawax waye nak lolou du rek prétexte lolou lutax nga genn ci day yom bu mu upp muné ko waye nak bu lolou amé tamit ñu nangoko lakin liyakun sayruka ala haddi qawlihi ta'ala fattaqullaha mastata'tum muni waye nak bu lolou lepp wessé na nga fexé ba sa djublu way sayb sa dox ak sa say jëf ak say wax sa yitté li ngay def dal na nga fexé ba tek ko ci cadre bi yalla wax ci alquran ni fattaqullaha mastata'tum ragal len yalla sen kim karta xam nga amna fu waxé ni fattaqullaha haqqa tuqatih ya ayyuhal ladhina amanu taqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun xam nga aya bobu def ni ragal len yalla deug deug gi ragal niko yalla mérité ngir ragal ko waye mu melni dafa xamni juliti mënuñ ko deug muni len dom fattaqullaha mastata'tum na ngeen ragal yalla kon du ngeen man muni ko kon nga fexé ba sa jëf yi na nek ci cadre bi na nga jël dal say limite nga door ko fi mëno def lepp ba mat waye man nga sa kem kartan kon sa kem kartan gogou nang koy jëfëndiko ci wax nang koy jëfëndiko ci jëf muni waye tamit nang ka tek tamit doli ci benen moy wa ala haddi qawlihi sallallahu alaihi wasallam nga tek ko kon tamit ci cadre bi nga xamanteni waxe yaronte bi sallallahu alaihi wasallam la muy lan idha amartukum bi shay'in faf'alu minhu mastata'tum wa idha nahaytukum an shay'in fantahu yaronte bi sallallahu alaihi wasallam daf ni suma len digale dara def len ci la ngeen man da ngeen def sen effort ye gëna bari mastata'tum lepp lu ngeen man rek da ngeen ko def pour jema joxe lool ma len wax lool ma len indil ci lu bax ni len sama sunna la na ngeen ci jëfé comme sen tim karta waye nak wa idha nahaytukum an shay'in fantahu suma len téré da nak mom faf len ko bax lepp lu la yenenbi sallallahu alaihi wasallam téré dang ko wara bax lim la digal mom ci lu bax lepp mëna ko defal waye lim la téré ci lu bon lepp nga mëna ba fi ak ya nga andak sa sabo ndax mom bo andul ak sa sabo mom bokul waye dal fe mom amo choix fe am nga choix yenn yi xeyna man nga ko baña def budé budul lu obligatoire tay obligatoire yi nga ci deful wala yi nga ci def defin gu matul yalla mo la ko reddal mastata'tum bob mom yalla mo la reddal la yukallifullahu nafsan illa wus'aha awo ma la yukallifullahu nafsan illa ma ataha ñaar yep da ngay gis ni ben bay firi benen bi ndax yalla lu mu xam ni man nga ko rek la lay tek lepp lo mënu du la ko tek yalla du tek mukk médecin bi responsabilité bi mu tek maçon bi du tek mukk imam bi responsabilité bi nga xamanteni tek nako ka nek ca université ba di jangale bu fekke yorul ñaari mission yi ndax leg leg mu dajé ci nit waye dal pour wax la ni la yalla ki mu jël xaaliss bu bari jox ko ko teguko même responsabilité bi que ki mu joxul xaaliss bu bari kon nga deg ci ni yalla dafa xam bu baax limi def yow nak ya xamul di laaj rek di daw rek di ñaxtu rek waye yalla mom lepp lu mu la jox rek mission la ca doxlo kon xeyna sax bo doon laaj war nga xawa tey ci ni ngay laajé ndax xeyna amna lo xam ni yang koy laaj ta mission ba mo wara andal doko doxal buñ la ko joxé pour wax ji baña guddu deg na ya defé na war ngeen deg fi may waxé waye kon muni ko kon nasa mbir yépp nek ci cadre bobu cadre ragal len yalla seen kem carton cadre lu len yonentou sallallahu alayhi wasallam jigal ci lu bax jëfé len te lu ngeen man
walum len téré balen lepp far muni nak diga waxat ko benen moytu bu mu wara moytu muni ko nak ah te bi tamit dafa bok ci li yëngal jabono suñu sëriñ siñuy wax bis bu ne nañuy gënu di wax ah sayyidna cheikh waxon na le sayyidna cheikh jamono kam ko sekkalon waxon na le ta ko ka upp doole fuf suñu buri aduna yi tay ah waw buru maro ca jamono ah waw kilifa la won de ba pare nek nak ku tedd ci walu juddu kon kilifa la won waye ndax da tax sayyidna cheikh ni ci yalla bayyi ko rek bañ ko digal lim ko wara digal dedet muniko kon wa uhadhiruka mimma sami'ta min al-khususiyya allati utitaha min fadli Allah ta'ala fala ta'man makra Allah fi halin min al-hawal ha amako de sayyidna cheikh nenako mangi lay maytu lo nak nga maytu bu bax li nga xamanteni deg nga ko ci ay jagle yu la yalla jagle ta sayyidna cheikh waxnako ci bir lettre bi amna lu ko ci jundu ndax mok sayyidna cheikh amna ñu sekk comme nima len ko waxe dayna sekk jagle nga nek direct yaronni bi sallallahu alayhi wasallam dayna sekk jagle nga nek amirul mu'minin commandant julit yi say waw ak say deet ci la nit ñi di yow woko faral ginaaw waw yi yalla ki deetam xam nga lool rek dayna sekk khususiya jagle waye nak sayyidna cheikh niko gis nga jagle yi yo man di deg lu la man di ñewal ci ay jagle muy li nga nek ak liñ lay wan ci mbirum batina bi deme non bu mu la nax muk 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 ba tax nga nago nago moy lan wolu pexam yalla nga dem ba japp ni dal mbir mi sa mbir baxna saye doto yakule ci walu batin wala ci walu aduna gis nga ki dafa taxawé ñaari mbir le roi du Maroc bi à son temps di Moulay Souleyman Moulay Souleyman la Moulay la nari di wax ay Moula ya normalement dafa taxawé ñaari mbir comme ni mako waxé ci walu batin gour yalla la waye ci walu aduna gour yalla la mais lolu ñaar yoy nak Seydina Cheikh niko ñaar yoy nak bu mu la nax ndax ci nonu nit ku nit amna ci walu aduna lu ne fay ñakko nit amna ci walu yalla lu ne fay ñakko ki wax nak ñun ci jamono ji fan yi passé deg nañ fi lu bari bari ci suñu jabatul kamal bi fan yi passé deg nañ fi lu bari jamono ju nek sax ñi ngi deg ay ponkal ci tarikha bi wala ci dis ci l'islam dem ba déraper di wax yo xamni ak di def yo xamni mara deytal Seydina Cheikh wax nak ñom fi nim waxe goor bi waxe ne president yi ak gouverneur yi ak nitu rew yi Seydina Cheikh wax nak ñom neena leen jagle go man di am bu mu tax nga fatte ni yalla day ku bari pexé la du sax ay pexé waxin motax ñu wax pexé yalla du pexé day jëf ni day fexé fexé lo mënu jëm ak fexé lo mënu yalla du fexé yalla da fay jëf neubul ko nak muni ko nga maytu kon tabbi ci piège bobu muy wolu nagu ci dogalu yalla nagu ci dogalu yalla kat bula ko men mbir jaral bul nek ben situation rek bu mu la duggal ci fatte lolou bu mu la duggal ci nagu muni ko qala subhanahu wa ta'ala fala ya man makra allah wala fala ya man makra allah illa alqawmul khasirun fala ya man duwolu makra allah dogalu yalla lañ koy firé ñun ndax amna ñu nan pexé waya dogal la rek ndax fexé mom moy ki mënu waya dogal la bo xamni da am lu la xasté ginnaw taw amu lako amna ñu koy wax stratagème mo gëna jup sax bu né ci walu tuba muni ko nak fala ya man makra allah illa alqawmul khasirun néna ñu torso rek ñu perte ñu ñak deug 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 ëlëk ñu ñak fi ñak fele ñoy wolu dogalu yalla ñoy naab néna ku naab rek da fekk nga nek ci way way toskare yi yalla ci yalla musal lool alquran la mo ca suratu taghabun fo suratu al-a'raf ya kana suratu al-a'raf wa fala ya'manu makra allah illa alqawmul khasirun du wolu dogalu yalla pexem yalla mbir yalla a bu ko wolu kudul kudul ku perte muni nak fa inna lillahi subhanahu wa ta'ala min wara'i khususiyatihi makran wa tadbiran wa ghira yuakhidhu 'abdahu biha min haythu la yadhun wa in kana min dawil khususiyah ci nenako
nala worni nak ma xamal la len worna ni yalla subhanahu wa ta'ala tubna sallam ga ak kawem ga neena mim wara'i khususiyatihi lepp lu mu la defal ci ak jaglen ci ndombay tank ci cieru batin neena ko rek ginnaw lo gis rek mu may la ko ci cieur ci jaglen neena ca ginnaw yalla def nafa yalla dur na fa ben xetu organisation ben xetu gis nga yalla ko manager la li ñu wax gérant yalla moy vrai gérant stratège yalla moy vrai stratège yalla moy ki xarañ deug te tey mbir yi ci loxom mu ni kon yalla amna ci xetu pexé xetu manam tey mbir yi tey go xamni xetu djubal mbir yi nim ko nexé xetu wo xamni yalla tamit amna ci manam xetu firangé go xamni yalla amna ci makr moy li ñon wax rek xetu dogal bu mu neub bo xamni genre piège lay doon bo xamni day diké nit ki day japp jambi yu waqidu abdahu biha min haythu la yadhun da koy diké fu mu fogé wul xam nga liñ nane yalla du nit waye tamit liñ nane ngir mi fogu mako won wala bok kaw la ma joge mi ngi ni neena yalla day joge jambi kaw yalla ay mbiram neena bula jaglek yalla nax lum la may tay rek man nako rutti ci tarfatul ayn manam am nga namuy jafé nono la rutti ka di gaawé bu ko naré motax neena lu dangereux la nga am responsabilité ak jaglé ba paré wëlbeutiku di nago nak dina dik ci ay façon nago mom way rek japp ni c'est bon di ci def lula neex di ci wax lula neex dem ba beew nit dina beew ci alal nit dina beew ci xam xam nit dina beew ci doole wir gu yaram sax nit dina ci beew dem ba japp ni do febar dem ba japp ni ñi febar xeb leen xam xam dem ba commencé nago gis sa bop par rapport ak ñeneen ñi alal dem ba yaq beew di duggal sa alal foko wona duggal di xeb nit ñi ngir alal yoy yep ay xeb la yo xamni neena bu la yalla di destituer li ñaan remaniement bu yalla da gaaw kaw la lay joggé comme noñ ko waxé won yalla ci yalla mussel mu ni kon yalla amna ci ay xéet yoyu ni muy jappé jambi duko sax foko fogué wul la lay diké waaw bari na dé ko xol tout rek di nga ci gis lu bari ci ay exemple yo mëna joxé ci façon nit ñepp nak façon ku am tank ndombay tank ku ko amul di nga ko gis ba tay mu ni ko nak kon bonté sax amna jaglé gu reuy non la ko yalla di doxale bu sangane muni nak mang lay denk benen denkane wa usika bid du'afa'i min al khalq mang lay denk nak mang lay denk tamit nga baye xel lol liñ nan new dole yi mang lay denk nga baye xel new dole yi new ju dole yi baye len xel bu bax neena fa innahum mahallu nadari llahi min khalqihi muni ñom ñooñu ñoy reflewu manam buñ ko doon misal beutu yalla waxina ñom ñoy so bëgge sakku yalla man nga leena sakku ci ñoñu so bëgge sakku yalla rek xamal ni so jëflante ak ñoñu jëflante ak yalla ñom ñoñu kon mandarga lañ ci yërmande yalla ci kaw suuf ñom ñoñ bu doon yalla yërmandem jëm la so ñëwé tibbu ci rek tibb nga ci jëm ja yalla kon neena ñooñu ay nitam lañu ñu jara baye xel lañ kon sayyidna cheikh niko wa usika bid du'afa'i min al khalqi fa innahu mahallu nadari llahi min khalqihi ñooñu manam beurebu yermande yalla lañu ci mindeef yi muniko fa ala qadri hatinaika bihim turfa'u rutbatuka 'inda llah iskay neena ko nak ni nga len di ñewante attention bi ngay am ci ñoom mom moy déterminer sa martaba nako yalla di yëkëté lo len gëna fonk rek yalla gëna yëkëti sa maqam lo gëna jublu ci ñoom rek yalla gëna jublu ci sey mbir tok yalla jublu ci sey mbir bax mu ni ko kon wa usika tamit ma ngi lay denk tamit bil mazlumin nga baye xel bu bax ñi ñu toñ gis nga ñi ñu toñ ay way ñi ngi wax justice injustice réew yu bari
la ko tal moy injustice lu melni suñu rew Sénégal tay yakarna liñ fay wax bari na Seydina Cheikh wax na ñun yag na de neena ko bayil xel ñiñu toñ rew pour mu am jamm il faut justice am fa yaronte bi sallalahu alayhi wasallam dafa tok ben jigen sacc jamono bobu ku sacc dañuy dag sa loxo ñu décréter ko comme loi ben jigen sacc ñu ñew bëgg ko wax yaronte bi sallalahu alayhi wasallam ngir mu baña dag loxo ñu yabal ndaysan ku bax ku yaronte bi sallalahu alayhi wasallam soppon muy Usama de xalé bu ndaw ñu nan ko Usama ibn Zayd Zayd miñ doon wax ni Zayd ibn Muhammad Zayd miñu demone ba bayele ko yaronte bi sallalahu alayhi wasallam ndax nek gum nek xalé yaronte bi jënd ko comme jam waye yar ko def ko comme domam bañ jappone ni fils adoptif la ta lolou l'islam dindi ko après Zayd momu domam buñ nan Usama ñew di ñaan intercession ñew di ñaan yaronte bi sallalahu alayhi wasallam pour ñu baña dag loxam ndawsi ndax ndawsi kat dafa bokkon ci liñ nan la haute société high class yalla xamul high class de ci lu dul ko ragal yalla Seyd yaronte bi sallalahu alayhi wasallam ni len geud Usama lim koy bëgg mu geud ko dal di len yeen da ngeen may ramlo ci ko xamni yalla atana ci ba pare ma ngi len di watani Fatima sama dom bu don mo sacc ma dag loxo ñi len jitu won ni len alagon moy ku am daraja bu defé lu dul nono mu sacc wala mu def dara dañuy appliquer loi ci kaw justice pour les faibles mais bu dé ko xamantene ku am doole la ah dañuy japp ni rek dañ ñu ko wara naxasal dal di koy bayyi mu sedd mu ne ko ñaleen jitu won xet yi leen jitu loolu leen yalla alagé ndax dañ daan def nonu manam justice à deux vitesses nak bari na rew yu mu tan kon attention nañ ci bayyi xel Seydina Cheikh neena ko moy tul ñi nga xamanteni ñoy ñi ñu togn ku ñu togn bu ñëwé fi yow atel ci atté bu jup fexé ba jox ko haqam bul ni rek ki bu bom ayef na kon na salfañe carte gi ngeen ba ma ci waxi na doxale ni ma neex mu ne ko nak yaqulu sallallahu alayhi wasallam yanabi sallallahu alayhi wasallam neena ma ma'nahu dako indil manam hadith bi mom Seydina Cheikh ni buru Maroc Moulay Souleyman yanabi sallallahu alayhi wasallam waxna wax jo xamni li lay tekki li moy manam wax ja mu ne ko nan من ولاه الله ملكا فأتاه ذو الحاجات فاحتجب عنه احتجب الله عن حاجته الحديث منك حديث بدي لي لا تنك نيكو يالا ني يالا يانتو سانتال نين كيب كو خامني يالا داف لا جاخ نغور بوفار بو مان دي دون وايا بام لا جوخي بوفار نا جوخ لا نغور ا بوروم اديو يي نييو نيت نييو سوخلا لا بوروم اديو موي كو ام سوخلا رك نييو ak ajom num man di tol fa tajaba anhum nga dal di koy saketu nga saketu ko rek nanga waxe non nga saketu ko moy ah nit ñew na la set ci fexé nga ba gantal ko mo xam da nga teju jëlo ko rendez-vous mo xam da nga ni ne leen ko nekkuma fi mo xam da nga patamé dossier xagn ko akam bañ ko deglu yalla yaronte bi sallallahu alayhi wasallam neena boko defé yalla dal di lay def non mom tam bo tejo nit ñi rek yalla teju bo wone ginaaw nit ñi yalla wan la ginaaw bo sofantale nit ñi yalla sofantal la nga am muju ñaw budé bur nga budé borom ndamay tank nga kon wal iyaz billah borom service yi ak service bu man di don a commencer par président le roi le gouverneur les ministres na ngeen xam ni jaami yalla yi ñew ci yeen ak seeni soxla nu ngeen leen def rek non la yalla def seeni dossier yeenati yalla Suleyman bamu ba hudhud teme demam bu sori ba yene ngi deg histoire bi ba yenenbi yalla Suleyman alayhi salam laj ko fek dafa am service bu mu ko don rendre tout temps bu japp jotey julli moko indi ndox hudhud gisunu ko mu lajte ñu ne ko gisunu ko mu ni su ñewé dina ko mbugal hudhud ñew yenenbi yalla Suleyman xecc lu ko wolu ko ba gay indi ko pour ñu punir ko wala ñu en tout cas laj ko au moins hudhud ni chef ci kanam mo Suleyman alayhi salam lam ko wax moy lan bayyi xel bis ba ngay dajje ak sa borom bis ba ngay jakarlo ak sa borom wudhu pitini mo wax lolu yonent yalla Suleyman yonent yalla Suleyman dafa tit ba bayyi ko ab yonent mom lam pitti war mu delu gina président monsieur le ministre monsieur le gouverneur monsieur le roi
excellence yoy yep amul solo li am solo moy deug njub lo beugul kula ko def bul ko def am pitch mo war yenen yalla sulayman alayhi salam mu delu ginaa ah waw ma'lamu annahu ilayhi tusharu yalla ñu ñepp ci kanam lañuy del lu bay lu jara baye xal ta nak fi lay commencé ngir mi dañu dem yalla amna yo xamne xare wu ko euleuk beew fi lako yalla régler ba paré lu gëna metti le nak dogu ñu yomal xiya beew toroxal sa ñaari wayju lek riba beew toroxal sa ñaari wayju lek riba dess na benen fi lako yalla feñam duma fi lay commencé yomal xiya dogu ñu donc loolu jara baye xal muni ko kon li firi rek moy in ihtaja ila allah fi amrin nazala bihi farafa hajatahu ila allah mustaghithan mimma nazala bihi ihtajaba allah an hajatihi fala yaltafit ilayhi wala ya'ba'u bi du'a'ihi wa istighathatihi muni ko kon li firi rek moy heure bu ko nga xamanteni borom soxla yi ak ñi ñu togn dañu ñew ci mom mu fexé ba gantal leen ak anam bu man di demé néna sa bu amé soxla ba amé problème ba jakarlo ak yalla ba am problème ba djuk na pour wut ko ko dimbali ak numuy fexé ba problème bi dañ yalla dakoy daldi monitam ni ngi xati def hors réseau rek ni ngi xati hors réseau wala comme ni ngi waxe hors réseau xawma ni ngi wax en tout cas dal yalla day fexé ba couper réseau bi bo woté yalla dula wuy boko dimbali ko boko bo yu xor dula falé dula dimbali dula wolbeutiku wala def ilay wala yabaw bi du'a yalla dal du faale sab wote du faale say ñaan du dula wallu muniko nak fa allah allah dabbir kayfa tarda rabbuka wala dabbir kayfa tarda rabbaka fi hawaijil mazlumin kon neena niki non nga fexé ba kon imaginer kon khalatal nan nga wara mëna fexé ba am ngeureumul yalla jaarale ko ci ñooñu nga xamanteni ñoy way aade yi moy ñi ñu toll neena ko kon fi nga xamanteni rek fofu nga bëgg yalla fété la fa nga fexé ba fété fi ñi nga xamanteni ñoon lañu toll muniko wala tataghafal wala tufarrit muniko bul fexé ba sofantal seeni mbir bul fexé ba sangane seeni mbir والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته والسلام وصلى الله على سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم موني كو كون يالنا يالا موكو تامبالي ليتر بي نويو واي مو تيجي كو نويو تيجي كو تاميت نيانال كو يرمندي يالا نيانال كو باركي واي تاميت مو جيخالي ليتر بي جولي تي يونتي صلى الله عليه وسلم اك نيانال يونتي صلى الله عليه وسلم تاميت جامو موي نويو كو واو donk don la ko tambale non la ko teje kon mu nek lo xamanteni gatt na ci wax waye xoot na lol ci deggin amna warna man am jeexital tamit ci jëf suñ ko jëfé nañ ko wara jëfé insha allah kenn ku ci nek da nga ci gis sa bop muy nek lo xamni lu yewenal penc mi lay don lu yewenal xol yi lay don parce que xol mom moy kasso bi gëna graw ci nit ki xol bi bu labé yaatu nangu leer rek jëf yi da koy confirmer te bu ko jëf yi confirmer rek insha allah nga mëna and ak nit ñi mëna def lu saf yalla mëna def lu saf ñi nga nekkal yalla nañ ci yalla dimbali ci suñu rew dimbali ci fep fu rew julit nek ak fep fu ay julit nek nastaghfirullah lana wa lakum wa lisa'iri muslimin innahu ghafurun ghafirun ghaffar ارحم الراحمين الستار اللهم مغفرتك اوسع من ذنوبنا ورحمتك ارجى عندنا من اعمالنا رضا الرحمن مولانا دواما على قمر يضيء به الظلام فندعو الله مولانا مماتم طريقته فما حرج ملام تقبل الله رب الناس دعوتنا بما نحب به بجاه ياسين صلى الاله على المحمود سيدنا ولا لوصعب سباق الميادين سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين الحمد لله جزاكم الله خيرا.